nuyu di leen gërëm di leen sant nuyoo bi man ci jiital le coordinateur des cadres du département de Pikine, le directeur de l'ARTP, notre camarade le lion de Mbao. maa ngi koy nuyu bu baax di ko féliciter di ko encourager ndax tey nag sunu xol sedd na ndax taxawaayu président Macky Sall moom la Abdou Karim taxaw ci Mbao, moom la Abdou Karim taxaw ci département de Pikine. comme su ma ñëwee ba fii dinaa leen seede ne ñun ñi nga xam ne ñooy jigéenu Macky Sall ci département kontaan nañu ci Abdou Karim Sall jàppale bi muy jàppale jigéen ñi, jàppale bi muy jàppale jeunes yi, jàppale bi muy jàppale sages yi ci département sant nañ ko gërëm nañ ko. maa ngi nuyu la Lionne sunu xarit sunu sœur ma koy nuyu ci turu délégation bi nekk fii jógee ci 16 communes département Pikine, honorable Aïssata Dia, honorable Aïssata Faye ak toutes les femmes responsables du département de Pikine. ñoom ñëpp ñu ngi fii ñu ngi koy gërëm di ko sant ci taxawaayam dans la commune de Mbao et dans le département de Pikine. Khady Ndiaye la Lionne, la Lionne, la Lionne. maa ngi rafetlu nag initiative bi ndax defe naa ne ci mois de mars bi yëpp à travers le monde entier am nañ bis bu am solo muy le 8 ñu jagleel ko jigéen ñi mu nekk sunu jour waaye nag ñu continuer di ko fêter ci département bi. tey ñu ñëw fii di ko fêter ànd ak sunu camarade ndax li fi baax ak li fi nekk lépp Abdou Karim Sall def na ci loxo bu baax. ñu ñëw nag tey di ko fêter fii fekk fi sunu sœur sunu xarit le ministre Zahra Iyane Thiam muy jigéen ju mën góor ñu rafetlu taxawaayam ak présence am fii. tey buñ ne journée de la femme yi nga xam ne ñoo nekk ci Abdou Karim ñooy fêté yaakaar naa ne kenn ku ci nekk war ngaa dagg sa itte nga ñëw te li ñu fi fekk nag dal na suñu xel xam nañ ne élection fii ci Mbao wax dëgg yàlla lii firndeel na le 30 juillet da ngeen koy gagné. waaye nag bu ñuy wax journée de la femme fii ci Sénégal war nañoo jàngat son excellence monsieur le président de la république à travers le yoonu yokkute bi nga xamante ne moo nekkoon ci campagne am wër Sénégal dem fépp xool lan mooy jafe-jafe jigéen ñi mu ñëw dagg ko bind yoonu yokkute ñu nekk au pouvoir ñu jël yoonu yokkute renforcer ko muy le plan Sénégal émergent. Le plan Sénégal émergent li ngeen koy dégg yépp président Macky Sall dafa jël une place très importante jox ko jigéen ñi nga xam nañ ne coono ci kër jigéen ñi la. jigéen ñi ñu ngi ci waañ wi, jigéen ñi ñu ngi ci taxaw ci pour éducation seeni njaboot. ci programme PSE boobu ma lay wax président Macky Sall mu ne ci programme am jigéen ñi dina leen ci beral loxo. ñun à l'Assemblée nationale budget bi ñuy voté lépp social la jëm ci jigéen ñi couverture maladie universelle ñëpp xam nañ ne jigéen ñi bu ñu ko Macky Sall jaglelee mi ngi yombal faj yi. dama ne bourse familiale loo xam ne musta am Sénégal président Macky Sall jagleel ko jigéen ñi néew doole yi. ma ne 300 000 familles ñu ngi bénéficié woon ci bourse familiale yooyu. dama ne jigéen ñi nga xamante ne dañ doon mucc bu ñu demee hôpital bu ñu fay césarienne loolu président Macky Sall moo ñu ko defal. dama ne kon li may wax rek ci bilan mënuñu ko
yoo xamante ne Macky Sall def